am ngeen jàmm naka talax la réew meeg dajji jeeg lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play. ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam ku corriger yaa xam nga insisté ma dëbb lay kuur am ngeen jàmm attachez vos ceintures immédiatement ñu talax laxi dajji lay curuxi ci talax laxi réew meeg dajji dégg lii Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen nen nag coono yéen am ngeen jàmm ok coow bari wax bari jàppal bàyyi astafurlaa jàppal góor jigéen ñi indi leen góor jigéen dafa jot ñu criminaliser ko fii sunum réew Sénégal parce que le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam seen baay bi muy politique moom la doon campagne bu ngeen ma falee dinaa criminaliser góor jigéen ci fair play ginnaaw bi ñu falee Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation ñu bari ci askan wi ni boobu ba léegi Baye Bassirou ak Baye Sonko mu sell mi maanaam yi ñu yàbbi ci coowal góor jigéen barke yow ma xuloo jël basar sénégalais yu bari yaakaar ni ak njortu ni Ousmane Sonko la mu doon campagne démb ak bërki démb da caa génn man leen ñi xalaat loolu ak ñi yaakaar loolu seen xalaat nax na leen maanaam waxuñu dëgg ci fair play seytaane nag waxul dëgg waaye yàq nay xalaat barke yowmal xuloojil basar yee ci fair play léegi comme ñun dañoo jàpp te moment bi ñu toll coowal góor jigéen ci fair play wax dëgg yàlla mënagun ci àddu ci day leer rek dañ cee mënagul a àddu ci fair play dañoo jàpp dañoo nekk ci ay naxasa xandang naxasa moment bi ñu toll képp ku yaakaar ni le père de la nation Baye Sonko ak Baye Bassirou dañoo génn ca la ñu nekkoon yaa ngi nax sa bopp te ñi koy politique ñi ngi nax seen bopp surtout Baye Karim xuuri xar xaw ma xuuri golo xaw ma yu xaj barke yowmal xam naa noq barke yowmal xuloojil basar xam nga ne amuñu jot moment bi ñu toll dañoo ubbeegul dossier góor jigéen ñi fii sunum réew Sénégal chaque chose à son temps maanaam état programme lay doxe moom musique yam barke yowmal xiyam mënoo koo def te jaaroo ci do ré mi fa so la mënta ne léegi dossier góor jigéen ñi barke yowmal xiyam coow mën naa bari wax bari mais fekk tolluñu ca duñ ko ubbi day leer rek kum neex nag nga politique ko mënoo leen a bañ góor jigéen ba gën ñu koo bañ man góor jigéen fa tasee moom dama koy noq ba nii foofu laa taxawe fu ma tasee góor jigéen dëbb bu koy kuur léegi nag comme Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye te jéegun dossier góor jigéen ñi pour man cee artu li ma leen di xamal mooy def leen ni man fu ngeen seen góor jigéen noq leen ko jusqu'à nouvel ordre ci faire pele yoo mën a régler parce que nag dossier bu ubbeegun ko soof ngeen sonal ngeen ñoo wax ju bari excuse me nag ci faire pele day leer rek parce que nag ci xool góor jigéen boo bëggee dégg may bëgg a soof ah yéen moment bi ñu toll yéen xanaa da ngeen am xar ba pare seen xelat dal man de pompiteer di ma ci yor ak soble waaye amoon xar maa ngi buum nag day leer rek taxaw leen fi ma taxawee man xëri satub Kocc bi ku corriger yaa xam nga insta ñu noq lay kuur am ngeen jàmm fu ngeen seen góor jigéen noq leen ko jusqu'à nouvel ordre ba keroog Baye Sonko di tijji dossier góor jigéen ñi état dafa am nu muy doxe bu leen ñu coroxo ci faire pele taxaw leen fi ma taxawee man xëri satub Kocc Barma bi mën naa kanja mën naa maafe ku corriger sa bopp fi ma taxawee leen fa man sama kuur laay fu ma seen góor jigéen noq ko ci faire pele day leer rek voilà ok ñu talax laxi dajji lay li gën a fës ci cuukeli xibaar yi ma ne saa baay Moustapha Diakhaté saa bàyyi bopp ku corriger yaa xam am ngeen jàmm Baye Moustapha Diakhaté nga ne Baye Sonko wërta dem fan wërta jëm Burkina Faso wërta jëm Niger wërta jëm Guinée wërta jëm Mali ok benn bi des mooy réew mi mu dem ay putschistes ñoo ko yor. putschistes. mais yemuñu rek ci nekk ay putschistes. ay dictateurs lañ. ñoo xam ne dañoo ŋalaab askan ba ñu jiite. rey démocratie bi rey fa liberté. réew moom premier ministre bu jóge Sénégal waru faa dem. kon loolu man li may jëkk a def mooy ñaawlu dem gi condamné dem gi bi des mooy layu dem gi nee nañ dañuy dem ci mausolée yu inauguré xabru Thomas Sankara Sankara tey ji lay am sax Ousmane Sonko
Thomas Sankara mosu ko intéressé mosu nekk yitteem. xam nga loolu muy def c'est de la récupération politique à la limite c'est ce que j'appelle le braconnage mémoriel. ok le braconnage mémoriel braconnage mémoriel le braconnage mémoriel waaye yow moom tu es en train de faire la manipulation de la massation mémorielle ci faire Pelé. ok attachez vos ceintures immédiatement ouye woon ndomba ci faire Pelé. Baye Moustapha Diakhaté yéen ñëpp dégg ngeen li mu wax maanaam nee na Ousmane Sonko dem gi mu dem Burkina Faso seeti le président Traoré maanaam warul Ousmane Sonko waru koo def maanaam la waxu dëgg ci wa zaahiran ak wa baatimanta boo ma jigoon ma dëbb lay kuur waxu dëgg day leer rek. Baye Moustapha Diakhaté encore une fois Afrique bu tardé sa classe gi ñoo ko tardeel maanaam Afrique bu tardé sa genre gi ñoo tardeel Afrique barke yow mal xuloo jël basar Afrique bu tardé maanaam ay nit ñoo xamante ne dañoo perte lestek demuñu dikkuñu puusuñu paasuñu ndaw ñi prêt pour suqali Afrique maanaam xeex ak yelleef doomu aadama yi mais sa genre gi ñoo tax maanaam loolu mënta jàll parce que vous êtes méchant maanaam seeni bal jeex na demoo leen dikku leen te bugg leen ku dem. le président Ibrahim Traoré boo taxawee ne ab dictature la xaw ma dictateur wax dëgg yàlla foofu moom da ngaa luppe ci faire Pelé moom sàkkuwul pouvoir ginnaaw yi xew Burkina ba mu fa xewee ba pare mais moment bi ñu toll ba mu accéder ci pouvoir bi à nos jours ndaw ñi ci boppam ak waa réew ma ak population ba ñoom ñoo prêt pour jàppale ki nga xamante ne mooy Ibrahim Traoré. Ibrahim Traoré est le seul président africain bi nga xamante ni mën naa ni réew ma nga xam ne moom la jiite amu faw noonu amu fa ab noonu bu weesoo ay nit ñi nga xamante ne ay défaillant lan ci biir xam nga réew moo gis am nay défaillant comme ça genre gi rek voilà réew moo dem am na défaillant waaw bu weesoo défaillant yi nga xamante ne ay benn lan ci biir armée bi bëggoon koo coup d'état à l'époque mais jàllul daal luppe bu weesoo loolu mën naa ne population ba ak partie civile barke yow mal xuloo jël basar ñooñu gën a bëgg Ibrahim Traoré jël ko teg ko ca kaw ndax xam nañ ni fa mu leen jëlee fa mu leen jëmee ko gën kon yow Baye Moustapha Diakhaté maanaam pour résumer say kàddu rek ñaata laa ko war a may sax 1 sur 200 ci faire Pelé voilà luppe barke yow mal xeyam da ngaa luppe li nga wax ni waxuwul Ibrahim Traoré du dictateur du dictature ci faire Pelé réew maa ko bëggal boppam ni Baye Sonko mel ci réew mi la Baye Traoré mel ca réewam day leer rek mun naa ay putiche lan fi mu ne ñu tuuti ci kanam àdduna bee putiche nga naan ko les Burkinabés sont des putistes ah waaye luppe waay Baye Moustapha Diakhaté luppe ah waay déedéet waay soxor nga torop yow soxor rek mooy sa cat Ousmane Sonko wut a dem Burkina ci yan raison maanaam foo ko teg ci yan raison ban raison nga ko teg campement Ngexox wala Diourbel ban raison nga teg ni Ousmane Sonko wër ta mën a dem seeti président Ibrahim Traoré avec son premier ministre lan moo tax Ousmane Sonko wër ta dem maanaam xam nga ne ñoom ñaar ñoo bokk benn stratégie de combat ñoom ñaar ñoo bokk lenn loo xamante ne moom lañ bëgg seeni réew yow nga ne Baye Sonko wërta jóge Sénégal dem seeti Baye Traoré ci faire Pelé luppe et go day dem fa faslaax demoo duma dem say bal jeex na yow toogal seetaan mal ni koy fataw rek yow say bal jeex na dootoo doon député dootoo doon ministre yow ab sàmm sax dootoo ko doon ci réew mi day leer rek poste gouvernement moom boo bëggee dégg-dégg barke yow mal xam dootoo ko yor voilà lakkum parti kum wala ya parti nag bañ ñu doxal ci faire Pelé am nga jàmm waaw dañ leer rek ok au suivant na keneen ñëw Baye Bougane Gueye Dany am nga ay waay Bougane a ngi Dany Baye Bougane mbaa kenn yabu la ay waay xanaa da ngaa bàyyi woon yow Gueye Dany Baye Bougane loo gis ci réew mi yow noo gisee réew mi korite daaw da xanaa neex na ay maam Kocc de nee na cin bu naree neex rek bu baxee day xeeñ korite daaw nu mel ñaata nit ñoo koritewul ren ñaata nit ñoo xottilul seeni doom ren ñaata tailleur ñoo ñawul ren
ñaata nit ñoo delluwul village dem julli ji ren ñaata nit ñoo joxul seen waa kër ay ginaar ni ñu ko daan defee ñaata njaboot tey jii ku ci nekk day cotiser pour ci bisub korité bi ñu mën a xéewlu ci seen biir kër ñaata ci borom kër tey ñoo jaaxle la ñu mënoon mënatuñu ko ñooñu ñooy Sénégal sëñ bi. kii moom dafa dof kii bopp bee yàqu kii mi ngi ci politique gu 1500 nangam kii jamonoy 1500 lay camp yow yaa ngi ci 1002 yow yaa ngi ci 1002 yow camp xeetu politique bi ngay politique nii barke yow mal xam Senghor sax politique gu ko barke yow mal xuloo jël basar non bàyyi buggaan yow xeetu politique bi ngay politique barke yow mal xiyaam avant Senghor lan ñan ñoo fi nekkoon ñooñu sax politique woon politique bii ngay politique ay waay bàyyi buggaan a ngi wax lu yàgg waay bokk jënd ginaar korité ay waay yaa ngi wax lu yàgg xëy na mi nga am ba tey waaye nag da nga de coona nga ne ñaata nit ñoo korité wul ren ñaata nit ñoo noosul ñaata nit ñoo lekkul ay diikun te Anta Babacar Ngom ne fi yow bàyyi buggaan doo wax dëgg ngir yàlla yow lan moo tax doo wax dëgg yow yow réew mi li fiy diikun man dinaa toog bañ a korité te pulaay Anta Babacar Ngom bi ne fi non man daal bàyyi buggaan xaw ma tax yow xeetu politique bi ngay politique moom daa xaw yi moom yow moom xaw ma kañ lay doon waaye naa la mës a dëbbi kuur dëbbaat ay kuur sax laay wax dof la rek moom politique mi politique daa xew yi yow politique bu xew yi ngay politique bàyyi buggaan kon yow korité woo ren ñun de suñu waa dëkk dañoo korité ba korité fu dara nekkul ñun yooyu ñun suñu waa dëkk man damaa yéen man dégg man fan yee yëpp damaa fër xanaa kon yow fan yee seetaanoo ma bàyyi buggaan fëroon naa fër gu métti ndax pombiteer ak soble te fi mu ne nii mi ngi ci 6000 saako man dinaa dee rek barke yow mal non dinaa faatu barke yow mal xam dinaa faatu saako pombiteer premier prix 6000 francs barke yow mal xuloo jël basar saako soble loo am ko man dinaa faatu rek dama bëgg soos nga taxaw fii naan ma korité wu leen korité yaa ku korité wul yow bàyyi buggaan kan moo korité wul xanaa yaa korité wul yow banque nga nag moo korité 2025 yi nga xamante ne loo am korité wuy luppee bëri na nag loo xamante ni dañ la ciy bàkk tey koo wax sëñ Fallou Mbacké góor yàlla mun la dafa mën a noob ñu ngi la ciy tudd maanaam boole góor ak jigéen ñu bëggante. waaw dégg sama nopp. du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne dimanche la. am na noob yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru sën am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru dof. noob dafa bëri ay façon waaw bëri na ay sëriñ su fi nekk naan noob ku ci nekk ci ñoom ñooñu bëri na ñoo xam ñi ngi wax noob te ku ci nekk yaa ngi soxna soo xam yaa ngi ci topp boobu léegi mën na coo jot waaw noob dafa bëri ay façon dafa bëri ay façon loolu bu ma toogoon di ci wax dëgg yàlla yaakaar naa du xaj ci émission bi. àddina moom yonent bi dafa waxoon ne li gën ci nit mooy li gën ci àddina mooy jigéen ju baax waaw te nit ki fépp fu mu gis jigéen ju baax tam jàpp ne war nañoo mën a ànd jaamu yàlla lépp lu ko koy jox na def ca loola ngir jot ci ngir mën a ànd ak moom jaamu yàlla waaw waaye noob it nekkul ne ñaari góor wala ñaari ñi wala bëgg jigéen takk googu moo tax ba ci ñaar ñi ne ci biir kër di sëy sax war nañoo mën a neexal seenu diggante ndax moo waral ñaari nit di sëy léeg-léeg maanaam ku góor ki man ginnaaw ko jigéen ko wala bu subaa ñu xiiroo bu ginnaaw subaa ñu juboo ban jàpp ne dañ leen dëddle waaw loolu ak ñàkk a nopp ndax da nga daan gis mag ñi dañ daan yor ñeenti soxna ci genn kër njaboot gépp daje ci kër gi duñ xeex duñ xuloo waaye fi mu toll réew mi ku ci yor ñaari jabar commencé na ci jafe-jafe waaw maanaam kër kenn du ko yor ci nen même boo gisee jigéen jàpp ne war ngeen cee mën a jaamu yàlla it te jàpp ne war ngeen mën a ànd jaamu yàlla lépp lu mu laaj ngir nga def ko na nga ko def te maa ngi lay waatal ci yàlla ne la man dégg sama nopp du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. attachez vos ceintures immédiatement ma talax-laxi dajji lay barke yow mal xuloo jël basar ku corrigé yaa xam xëri la sa tub kocc barma bi encore une fois damay talax-laxi dajji dem ba Daara Jolof waaye damay buruxlu dem ba commune Thiamène Pass daat ni dagaj biir melax waaye du ma ca yem damay jéggi dem Daaru Salaam melax ak melax man seen coow man ak seen histoire jaaxal na ma maanaam lëfa ngi ci maanaam diggante melax ak Daaru Salaam melax matul 2 kilomètres
ñu natt ab tali bu jëm melax tali bi mu ñëwee ba jub Daaru Salaam melax maanaam 2 kilomètres à Daaru Salaam melax dañ faa yamale tali bi natt nañ ko ba pare mais liggéey ba tàmbaleegul damay def alerte du ma ci yem nag dinaa ci ñëwaat dinaa ko médiatiser ba Sénégal gépp xam ni Sénégal lëfa ngi fi maanaam ñun sénégalais ñun suñ biir ñun nit ku ñuul ñooy xeexante mais lan moo tax diggante melax ak Daaru Salaam melax matul 2 kilomètres télé bi ñëw ba melax ñu yemale ko fa ni du yegg Daaru Salaam melax sax bàyyi jëndul goudron sa nijaay jëndul goudron sa fukki dërëm demul ci goudron nga ni walla télé bi du ma ko yeggale Daaru Salaam melax melax lay yem maanaam waa melax di noos waa Daaru Salaam melax di souffrir ci yenn raison barke yow mal xuloo jël basar dinaa ko médiatiser ba àdduna bi yëpp yëg ko parce que melax gii ville la mën naa ni Daaru Salaam melax benn village la bu nekk ci biir melax maanaam lépp melax mooy dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bu mag bi dëkki village yu ndaw ndawaan yooyu yëpp melax mooy seen moo leen jiite mais yow kay njiit noonu naa bu séddale day am sax yaay ñàkk maanaam njiit lu baax laax de no njiit lu baax laa wax njiit lu baax bu séddale dee am maanaam yaa naan nañee am ba pare bu desee man ma am waaye ràcc jëmale lépp sa kanam tegul fenn Daaru Salaam melax laa gis ci village boo xam ne maanaam poste de santé ba fa nekk sage-femme ba fa nekk moodu yooyu kolo ak waa dëkk ba weer wu ne téeméer pour bu weer dee ñu mën a fay sage-femme bi loolu ci yenn raison ci yenn raison laay laaj rek maa ngi ñëw de maanaam Daaru Salaam melax sage-femme ba fa nekk moodu yi ne bitim réew ak maanaam waa dëkk ba ñooy cotiser seeni fukk ak seeni ñaar fukk pour bu weer dee ñu mën a fay sage-femme bi ci faire pelle loolu xam naa Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgoo ko woon dinaa ci ñëw maanaam melax dafa jël lépp loo xam ne mooy lu baax te maanaam biir Daaru Salaam melax rek ngay dugg benn dëkk maanaam xaw ma politique la xaw ma loon doon waaye fexe nañ ba xaajale ko ñaar maanaam ñëw ci benn dëkk lii am courant lii amul courant lan moo tax loolu maanaam lëfa nga ca maanaam benn dëkk boo xam ni benn dëkk la ñu jox lii courant lii ñu leen amoo leen courant yéen maanaam lan moo tax loolu lëfa ngi ci boobu xeetu politique salte na de barke yow mal xam noq naa salte barke yow mal xuloo jël basar salte na ñu nu deeta waaye télé bi jóge melax war a dem Daaru Salaam melax ñu ne ko joo dem melax lay yem liggéey ba nag tàmbaleegun ko parce que télé bi liggéey bi tàmbaleegul damay wax bala moo tàmbali te bu télé bi buñ commencé liggéey télé melax bii te yeggul Daaru Salaam melax barke yow mal xam àdduna bépp nañ ko yëg àdduna bi yépp nañ ko yëg bu fekkee business la mbaab deal bu ne ci suuf génn leen ci barke yow mal xuloo jël basar naa ko médiatiser te dinaa ci woo patriote yépp dafa am benn xeetu politique boo xam ne dafa salte ñu ni deeta waaye Daaru Salaam melax amul ndox te melax am ndox mais raison pour laquelle maanaam waa Daaru Salaam melax ñoom dañoo bokkul ci réew mi am lan dem na ba ay benn doomi aadama yi nga xam ne ñoo dëkk biir Daaru Salaam melax moment bi ñu toll ña ngay jaay seeni kër di toxu ndax du ndox du courant te village bi doon village boo xam ne ku ko jàngul ci histoire mago la ko nettali ay anecdote yu bari la maanaam ay dog-dogaan la kon Sénégal lëfa ngi fi jóg leen ci loolu nag moodu yi nekk bitim réew dëkk Daaru Salaam melax dem nañ sax ba ni ñun bu jaree ñu jël suñu xaalis jënd ay poto pour suñu dëkk am courant waaye nañ leen chantage ca poto yooyu nan leen poto bu nekk ay 200 lay jare ki 150 000 ak 300 000 dafa mujj metti jéggi dayo doy waar te la fa dëkk ci moodu taxu koo bari pour ñu génne yooyu som pour seen dëkk am courant day metti ci ñoom lëfa nga ci mim réew de kon bàyyi ministre de la courant xamante nañ barke yowmal xiyam vidéo laa ci def waaye barke yowmal xuloo jël basar gi nga diggante melax ak Daaru Salaam melax bu ngeen ko saafarawul saaf tànk laay jël barke yowmal xiyam taal saaf oto barke yow dugg ci biir bureau yi barke dama koy wax de man damay netti li de barke lu ma yëg mu siiw bu ngeen yaakaareen ci vidéo lay yem nag yéen a nax seen bopp ma soofee damay sol sama daal de waaw day leer rek maanaam melax gi li mu am Daaru Salaam melax war na koo mën a am parce que ñaari dëkk yi sorewun 0 kilomètre la nañ def coono soxor weesuwul télébun ni dafa war a dem ba Daaru Salaam melax nga fexe ba politiser ko ni melax lay yem yéen lan la waaye ñuy soxor nan waaye am ngeen jàmm dëkk boo xam ne ndox sox amu ko courant amu ko yéeyoo leen ci yàbbi yéen waa melax ñu ni déeta waaye ñu ne am na tëli boo xam ne Azurut natt na ko daa war a dem ba Daaru Salaam melax
politiciens yi soof yi ñàkk fay day taxaw ne du yegg Daaru Salaam melax melax lay yem nee ndak coono soof ngeen de am ngeen jàmm waa baax na man damay nettali de man damay nettali barke yow mal xuloo jël basar ay jamono waa Daaru Salaam melax bind na nga xam ni mooy El Malick Ndiaye lettre yàlla def ñu dawal ak diir El Malick Ndiaye jóge ci fonction bi mu nekkoon doon président assemblée nationale daa gën a gën waaye nag naa leen duulal waa melax barke yomal xiyam Daaru Salaam melax dina am courant dina am ndox tëli ba day ca dem ci fair play foofu laa mën a yem bu ma talax la xee dajji layi ba tey maa ngi ci coowal tëli maanaam tëli bi ci Daara Xuddoos Mboro maanaam tëli bi ci jogo war mbiic bàyyi Basiiru waraa mbiic jëm jogo naa leen coono am nga jàmm entreprise ba fa ne di defar tëli ba barke yow mal xam campagne ba léegi ña nga ca élection législative ba tey ña nga ca tali ba ñoom daal damaa yaakaar ne bi ñuy jàng defar tëli lalli lan jàng diggante jogo ba croisement laa lay wax ni lépp lalli nañ ko barke yow mal xuloo jël basar destination nag ña nga biir Mboro moment bii di lalli ñoom daal lalli lañ gën a mën lal maanaam Mboro moment bi ñu toll boo fay dugg da ngay sol masque ci fair play entreprise ba nga xam ne ñoo yor wàllum télé wu biir Mboro maanaam ban commencé laal léegi lalagul lëfa ngi ci maanaam lan moo xew maanaam entreprise bii defar yoon yi moom problème mu lal la am takat entreprise bi moom dafa nokk soof dañuy xëy panne gasoil dañuy xëy di amuñu gasoil dañuy xëy taxawal sur matériel yépp ni dañoo am problème mu gasoil lëfa ngi ci mim réew nag parce que yow ma xam lëfa ngi fi fan yee romb naan te teem wàcc noq leen ay cour a xam ne noq ay cour ba alkaat teg ma loxo neen dak coono waaw réew mi lii lan la nii moo xam naan Baye Bassirou yëgu ko entreprise bi gagné diggante jogo ba croisement jogo bii jëm Mboro barke yow mal xeyam ñoom dun ay defarkatu tali de ñooñu ay lallateur lañ ñoom daal lalli rek buñ xëyee gradeur yi songu tali bi bulldozer yi songu chargeur yi songu di lalli rek waaye lal moom doo ko dégg lan la bientôt nawet di neen dek coono waaye seen métier bi boole leen ca lal waay neen dek coono man seen métier bi boole leen ca lalli rek am ngeen jàmm waaye lëfa nga ci mim réew waay kenn mënta yor oto bu baax ci réew mi ndax seen liggéey bu bon bu soof bii rek neen dek coono waaye waa Daaru Salaam melax ngay bañ de Daaru Salaam melax yoonu sareet sax mbaam yi dañoo lànk dematuñ de moom bërki dem laa dugg Daaru Salaam melax wommat sa mbaam mu ne ma fi jaar de kon waa melax jot na télé bi yegg Daaru Salaam melax ci fair play ku corrigé yaa xam di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah xëri la sëtub Kocc Barma bi neera 17 6e mois 1937 à Niodior wala Daaru Salaam melax ci fair play ok la science élevée. gis ngeen butéel bii moom wax naa ci waxati ci xëy na li mu génn sax bariwul waaye moom butéel la boo xamante ne maanaam ñu ko tax a jóg mooy ñi nga xamante ni xëy di jaay ñi nga xamante ni jaay moo xam loo mën a jaay ci àddina maanaam moom wàllum ubbeeku la maanaam wàllum bayra njaay bu ànd ak ubbeeku xam nga bayra kes moom amul njariñ waaye bayra bu ànd ak ubbeeku moom la moom maam butéel bii loolu la jariñ moom mi ngi tudd Touba Tawfekh laa ko tuddee maanaam moom boo ko xëyee laal bu soobi suñ Tuubaa moom incha allah rabbi sama waati ku jaay di nga jaay ku jaay di nga jaay ndax moom bayra la bu ànd ak ubbeeku waaye bayra njaay la nag moo xam day ànd ak ubbeeku ndax bayra day ànd ak ubbeeku butéel bi nag moom méttiwul ndax jamono ji neexul ni ma koy doxale mooy képp koo xamante ne ñëw nga di ko wut des na la ko jox nga joxee genn wàll gi soo demee ba gis ne butéel bi amal na la njariñ booy tolleen si ngi indaale mu li ci des soo gisu boo dikkee liñ fi indoon ñu delloo la waaw moom da ngay gis wala ñu delloo la liñ fi indiwoon waaye butéel bii moom Touba Tawfekh la tudd maanaam ñii jaay dara képp kuy jaay daal butéel bii moom maa ngi digal ñu ko fi jot a jël si nag ñoom xam nañ ko bu baax a baax moom ci wàllum ubbeeku lay dox jërë ngeen jëf